du koo xam ne dafay def appel à l'insurrection du koo xam ne. lan mooy insurrection. appel à xam nga luy insurrection. vous qui êtes spécialiste en relations internationales. lan mooy insurrection. Quelqu'un qui appelle les Sénégalais à sortir et à s'en prendre aux institutions. non c'est pas ça l'insurrection. moo tax ma laaj nga xam naa ne mën nga bañ a xam réponse moo tax nga wax léegi. mën naa bañ a xam réponse appel à l'insurrection. mais tous les jours. parce que ni ko tous les jours. c'est pas ça l'insurrection mooy. tous les jours. déedéet c'est pas ça l'insurrection. insurrection mooy wax ne dañu daaneel nguur léegi. mais s'en prendre aux institutions. tous les jours. déglu ma su fekkee loolu bu amee dañu leen war a sanctionner sévèrement ki fi taxawoon ne bu président waxee ne gagné na dinañ ko déloger kooku kon nekk président ko doon tëj nañ ko ci kaso bu yàgg. non waxuma genre parce que c'est possible jusqu'à non waxuma genre appel. non si ce sont des gens. non président bu defee dinañ ko déloger il faut qu'il sache que nous sommes capables de mobiliser des centaines de milliers de jeunes pour aller recueillir du palais. ça peut. C'est un appel à l'insurrection de Macky Sall moo ko defoon 2011. ça peut. il faut le dire. ça pouvait mériter. waaw kooku nekk président du Sénégal tey nga ne benn jeune bu bindee benn poste bu xaw a ñurul loolu rek nañu ko traité de terroriste tëj ko si kaso bi ça pouvait mériter. sans interpellation. à l'époque l'opposition allait ruer dans les brancards pour dire que dañoo bëgg a museler un adversaire politique loolu moo tax quand les hommes politiques le font les gens font la sourde oreille. waaw léegi jamono jooju ñu ne kon na noonu laal dañuy naan acteur politique la boo dañ ko bëgg a rendi tey bu amee ñu ne non du acteur politique lii banditisme la dañ leen war a sanctionner parce que day laal les civils. appel à l'insurrection bokk na ci je parle pas de déclaration. est-ce que xam nga justice par exemple bokk na ci des gens qui s'organisent mettre en péril la sécurité des Sénégalais. mënoo ci dem dara parce que factuel dama lay wax est-ce que xam nga ni on est en phase parce que programme bu yoonu yokkute bu Macky Sall en 2012 ba muy wax ci justice daf ne mise sous tutelle de l'exécutif et instrumentalisé par le président de la République lan moo fi bees